Bonsoir, assalamualaikum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen jàmm suñu chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi nag day ñëwaat si beneen maam day wax si li nga xam ne mooy mettre à jour yi nga xam ne WhatsApp moo ngi koy def bu ngeen seetloo dernier vidéo bi WhatsApp ma ngi dernier mettre à jour bi nga xam ne WhatsApp def na ko muy les chaînes WhatsApp naka ngay def ba am ay chaîne si sa WhatsApp wala naka ngay def ba chaîne yi nga xam ne daan nga ko suivre sa page Instagram wala Facebook naka ngay def ba am ko li nga xam ne moo sa WhatsApp wala naka ngay def ba créer sa chaîne si sa WhatsApp di si def mën a def say publication moo xam texte wala vidéo mais dañoo seetlu message mettre en jour boobu noonu ñu bari intéressé leen parce que ñi nga xam ne installé nañ mettre en jour boobu seen WhatsApp premièrement bi bu ñu xasee lire benn statut dootuñu maam feeg wàccuñu di waraat ki nga xam ne moo statut boobu duñ ko mën a gisaat c'est parce que maam barre de recherche bi nga xam ne moom la daan dimbali pour boo lire benn statut nga laa di mën a gisaat statut bi nga xam ne lire nga ko immédiatement barre de recherche boobu noonu boo installé version bi nga xam ne moo di dernière version bi doo la ko amate si sa téléphone ak yeneen yoo xam ne maam ñu bari intéressé leen voilà tey nag si biir vidéo bi dañ leen wax nag ngay def ba tourné waat wala naka def ba revenir si dernière version bi nga xam ne moo nekkoon sa téléphone ba nga xam ne yow doo amati chaîne te barre de recherche bi nga xam ne mooy nekk si statut bi pour boo lire benn statut nga mën a gisaat statut bi immédiatement boobu da nga ko mën a xamaat c'est très simple léegi def naka lay def mooy dañuy dem direct suñu WhatsApp ñu xool dernier mettre en jour bi nga xam ne moom la WhatsApp mujjee def léegi bu ñu cliquer suñu WhatsApp léegi bu ñu ñëwee si partie recherche muy acte léegi bu ñu wàccee ba suuf den gis dernière version bi wala dernier mettre en jour bi nga xam ne moom la WhatsApp mujjee def léegi nag si biir mettre en jour bi dañ see seetlu ni bu fekkee ne par exemple yow da nga liroon benn statut par exemple boo liroon statut Like Mobile bi léegi statut Like Mobile bi moom ngay lire nii léegi boo ko liroon ba mu egg léegi nga def retour léegi yow def nga retour mais nag si biir statut bi dafa am partie boo xam dafa la gën a intéressé si statut Like Mobile léegi da nga bëgg a gis a statut Like Mobile te bu fekkee ne yow da nga doon koo xam ne da nga bëri ay contacts par exemple yor nga lu toll 1000 contacts 100 wala 100 quelques yoo xam ne ñëpp dañoo def statut léegi nga bëgg a trouver Like Mobile si sa statut léegi nag doo ko gaaw gisaat parce que maam barre de recherche bi nga xam ne moo la daan yombal wala moo la daan faciliter nga gisaat statut Like Mobile si version maam si dernier mettre en jour boobu WhatsApp da koo dindi léegi nag loolu noonu doon ñoo maam ñu bari di ñu contacter naan naka la ba amaat WhatsApp boobu parce que WhatsApp bi intéressé mu wala mettre en jour bi maam bëgguma ko sama téléphone. léegi nag c'est très simple pour nga revenir si dernière version bi nga xam wala dernière WhatsApp bi nga xam ne moom nga daan utiliser pour boo bëggee amaat accès boo lire benn statut nga mën a gisaat barre de recherche bi si kaw c'est très simple wala naka ngay defaat ba amaat sa dernière version wala dernière WhatsApp bi pour doo gis li nga xam ne moo di ay chaîne si sa biir WhatsApp c'est très simple léegi day dem suñu WhatsApp bi nga xam ne moom lañ ko mujjee def moom lañ ko bëgg a def du moins léegi ñu cliquer ko léegi buñ ko cliquer léegi ñu patienter suñu WhatsApp daal tijjeeku léegi WhatsApp bi moom moo nekk nii par exemple ñun installé nañ si dernier membre tourné waat nañ si dernier mettre en jour mettre en jour bi nga xam ne moom moo nekkoon suñu WhatsApp bu ngeen gisee ne maam bu ñu ñëwee si partie statut bi barre de recherche bi amaan nañ ko si suñu téléphone parce que WhatsApp bële moo xam ne WhatsApp bële ñu jógee boobu noonu intéressé wuñu ñu dañoo bëgg statut boo xam ne lire dañ ko bu ñu bëggee dugal statut boobu immédiatement ñu dem sa barre de recherche daal di xool tur ki nga xam ne moom moo statut boobu ñu gisaat ko léegi nag bu fekkee ne da nga bëgg am comme WhatsApp bi si sa téléphone wala da nga bëgg a tourner waat si dernier mettre en jour bi nga xam ne dernier mettre en jour WhatsApp c'est très simple léegi première chose li ngay def avant que ngay dem si dernier mettre en jour da ngay dem sa paramètre léegi boo ñëwee sa paramètre nga ñëw si discussion léegi nga ñëw fi mu la def sauvegarder léegi boo ñu sauvegarder ngay xool sa compte email léegi par exemple nga dugal sa benn compte email léegi nga ñëw cliquer fi mu la defal sauvegarder léegi nga patienter mu laaj sauvegarder message yi patienter mu sauvegarder message yi léegi mën nañu patienter mu sauvegarder message yi léegi ñu patienter mu sauvegarder message yi léegi ñu patienter léegi ñu patienter mu sauvegarder message yi léegi sauvegarder nañ suñu message ba pare léegi naka lañ def mooy dañuy def retour bu mu defee retour ñu dem xool WhatsApp bi léegi ñu def clic droit léegi ñu bës d'installer léegi ñu d'installer WhatsApp bi léegi ñu bës ok léegi WhatsApp bi installé nañ ko si suñu téléphone
léegi ñun dañoo bëgg amaat dernière dernière version bi nga xam ne moom lañu yoroon si suñu téléphone. léegi bi yoon nag doo dem Play Store parce que boo dem Play Store boo ko installé WhatsApp bi nga xam ne mooy dernier mise à jour bi yooyu noonu moom ngay amaat. léegi nag ngay def mooy da ngay dem sa Google Chrome bu fekkee yaa ngi utiliser Google am nga nga dem sa Google Chrome wala Google c'est la même chose. léegi bu ñu demee suñu Google Chrome ñu passé dem tijjeeku léegi ñu dem suñu Google Chrome léegi ñu dem sa barre de recherche bi léegi bu demee suñu Google Chrome ñu dem sa barre de recherche bi léegi ñu dem si barre de recherche bi léegi nag bu ñu dem si barre de recherche bi léegi ñu tapé télécharger ancien version WhatsApp télécharger ancien version WhatsApp léegi ñu def OK léegi boo defee nga patienté léegi premier lien bi ma ngi leen di ancien version de WhatsApp message Android pour ñu utiliser Android léegi nga cliquer premier lien bi léegi nag option bi moom la leen di léegi nag yow fii da lay demander nga télécharge WhatsApp message WhatsApp bi mu lay indil boo ko télécharge mooy dernière version bi nga xam ne wala dernier message yi nga xam ne WhatsApp def na ko moom ngay am. léegi dañoo bëgg a tourner waat si dernier message yi nga xam ne du am chaîne te dinañ mën a di trouver waat comme ni ñu ko waxee bu ñu lire benn site dinañ mën a gisaat barre de recherche bi si kaw. léegi da ngay wàcc ba suuf léegi boo wàccee ba suuf léegi fii ma ngi lay defal dernier par exemple dernier WhatsApp mu def 8 septembre 14 septembre 8 septembre 6 septembre. léegi ñun ban lañ soxla muy yi nga xam ne moo nekkoon en août léegi version yi nekkoon août voilà léegi par exemple léegi mën nañoo jël bii mu def 30 août 2023 Android plus 5,0 léegi mën nañoo jël version bi muy defal 30 août léegi boo téléchargé bi mu defal 30 août rek da nga mën a amaat WhatsApp bi nga xam ne moom nga yoroon sans ngay gis li nga xam ne moo di chaîne léegi ñu cliquer WhatsApp en 30 août bi dernier mise à jour bi léegi ñëw xool fi mu la defal télécharge léegi ñu bës télécharger léegi ñu cliquer télécharger léegi ñu bës télécharger parce que dañu ko télécharger ba pare moo tax dañuy defalaat télécharger léegi ñu bës détail pour xool wax mu ngi ñëw léegi bu ñu cliquer détail léegi ñu ngi gis ne suñu WhatsApp ma ngi commencé di télécharger aussi suñu téléphone léegi mën nañoo patienter mu installé wu léegi mën nañoo patienter léegi nag pour ma gën a yomb lien bi nga xam ne moom si leen dugg nii wala dernier mise à jour pour ñi nga xam ne bëgg nañu télécharger waat dernière mise à jour dernière version WhatsApp léegi dina def lien bi si première vidéo bi nii si première description bi boo cliquer lien bi automatiquement di la indil bouton bi nga xam ne mooy télécharger nga télécharger ko directement pour mooy gën a gaaw léegi suñu WhatsApp may commencé di télécharger si suñu téléphone ba pare dañuy def clic droit ñu cliquer ko léegi ñu bës installé léegi ñu cliquer installé léegi ñu patienté moo ni installé léegi ñu cliquer installé léegi mën nañoo patienté WhatsApp daal di WhatsApp bi installé si suñu téléphone léegi ñu patienté mu installé WhatsApp daal di installé wu léegi mën nañoo patienté WhatsApp bi installé wu waaw léegi mën nañoo patienté WhatsApp bi installé wu léegi mën nañoo patienté WhatsApp bi installé wu peut-être nag maam liñ ko installé woon léegi installé ko loolu mën na waral muy xaw a yéex voilà léegi installé leen application bi si suñu téléphone ba pare léegi dañuy cliquer directement ouvrir léegi bu ñu cliquer ouvrir ñu patienté
léegi da ngay ñëwaat comme ku xam ne day tijji WhatsApp à niveau. léegi ñu patienté léegi ñu bës langue France moom lañu bëgg a utiliser ci suñu WhatsApp. léegi ñu bës accepter et continuer. léegi nga ñëw dugal sa numéro de téléphone. léegi ñu dugal suñu numéro de téléphone. ñu bës suivant. léegi bu dugal suñu numéro ñu bës suivant. léegi ñu bës ok. léegi ñu bës continuer. léegi ñu bës autoriser. léegi ñu mu envoyé ñu message bi par appel ou bien par SMS. mais fekk na puce bi ma ngi ci téléphone automatiquement day def vérification bi automatique. léegi may def vérification automatique. léegi mën nañoo patienter. léegi bu ñu patienter nag maam day indil recharger sauvegarder ça veut dire que wala voilà léegi dañoo am benn code de vérification de zéro bu ñu def. léegi moom lañu dugal ba pare. léegi nag day recharger li nga xam ne moo di sauvegarder li nga xam ne moo di say message. voilà comme sauvegarder bi ñu la doon wax pour nga mën a bañ a perdre benn ci say message. voilà léegi may def recharger de sauvegarder. après da lay indil restaurer nga mën a restaurer bépp message boo xam ne amoon nga ko ci sa WhatsApp pour mu bañ a dem. léegi bu defee recharger de sauvegarder après da lay indil restaurer nga mën a restaurer sa bépp message boo xam ne amoon nga ko ci sa WhatsApp. léegi mën nañoo patienter mën nañu restaurer. léegi ñu cliquer restaurer da leen di ignorer indi la restaurer pour nga jotaat sa bépp message boo xam ne amoon nga ko sa WhatsApp da ngay cliquer restaurer. léegi mu ngi leen préparation dafa la restauration des messages. léegi mën nga patienter. ñu wax leen nag maam restaurer bi nag pour mu ñëwaat day fekk nga préparer ko ci début ba maam sauvegarde bi ñu leen wax nga fekk nga def ko sa email wala nga def ko wala nga def ko sa Google Drive pour nga bañ a perdre benn ci sa message. léegi ñu patienter. léegi ñu patienter. léegi mën nañoo patienter mu def finalisation en cours parce que tuuti mos des mu ñëw. voilà léegi mën nañoo patienter. Vos médias environ 189 vont être restaurés en arrière-plan. voilà léegi restauré na suñu message ba pare léegi dañuy cliquer suivant directement. léegi da lay directel tur bi nga xam moom moo nekkoon moom nga tijjee woon WhatsApp bi. léegi nga passé ma ngi lay defal initialisation veuillez patienter. léegi automatiquement bu ñëwee da nga gis say message yi nga amoon ko sa WhatsApp yëpp dina ñëwaat. en plus da nga ñëwaat ci dernière version bi nga xam ne moom nga daan utiliser si ngi ñëwaat. voilà léegi ñu patienter. léegi bu ñëwee léegi nag tournewaat nga léegi maintenant si sa dernière version bi nga xam ne moom nga daan utiliser avant ngay installer version bi nga xam ne mooy dernier mettre à jour. léegi par exemple boo liroon benn statut léegi boo liroon benn statut nga génn bëgg gisaat statut bi immédiatement am nga accès léegi sa base de recherche bi. léegi mën nga xoolaat tur ki nga xam ne moo ay statut boobu pour bu fekkee ne dafa am partie boo xam ne moo gën a intéressé sa si statut bi nga mën koo liraat. voilà léegi nag noonu rek ngay installé si wala noonu rek ngay tontuwaatee si dernière version bi nga xam ne moom ngay utiliser avant ngay installé dernière version bi. voilà sama gars léegi loolu ma doonoon vidéo bi ñu leen jox dig daje si beneen vidéo ak si beneen ak Like Mobile.